ñu ngi yóbbante nuyu aussi Soyibou ak sëñ Assane voilà da ngeen di def lu am solo ci réew mi wax naa ko sànq nee naa man dafa am benn instant dama demoon ba dama xamatul woon information bi fu muy jógee on avait besoin d'information dañ ko doon soxla mais souvent ay manipulation moo doon nekk ci yeneen kii donc dem nañu ba mënatuñu am information réelle mais il fallait que ñu xaar leen yéen seen plateau ñëw pour ngeen teg lu nekk lu nit ñi mën a dégg ngeen def ci ay njàngat yu am solo aussi Sénégal yëpp di ko rafetlu moo tax bi ma ñëwee gis ne télé bi mooy daanaka télé sénégalais yi sénégalais yëpp sopp nañ ko quoi parce que thèmes yi ngeen di génne ñi ngeen di lancé fii ba maa ngi gis Cheikh Bara Ndiaye je pense que fii ngeen ko lancé voilà ak ñeneen ñu mel noonu des gens talentueux te booba yaakaar nañ ne bon peut-être boo jàngul am yenn niveau yi rek alors yenn analyse yi wala mënoo dugg ci yenn kii mais Cheikh Bara dafa ñëw vraiment il a cassé tout ça te loolu dañ ko war a comprendre xam ne américains yi sax ci système boobu la ñu nekk nañu seet ki mën ñu teg ko fi mu nekk ku andi xalaatam pour njëriñu Sénégal man nag ma présenté wu je suis le secrétaire général du syndicat national des observateurs de la pêche voilà ma nekkoon DPSP liggéey fa pendant 33 ans nekk ci surveillance bi ñuy saytu napp gi voilà ñu xam ci aussi lu bari war koo mën a waxtaane tasaare ko mu nekk njëriñu Sénégal waaw niñ ko gisee ak situation yi nga xam ne dëkk bi moom lay dox je pense que soxna yi toog fii tey bëgg nañu ku ci am dem sa kër war a taajal sa borom kër midi am jën boo xam ne di nga ko war a mën a teg ci kaw neexale ko mu añ ba suur kontaan je pense que loolu su amul quelques jours rek après nit ñi dañ koy remarquer donc cela veut dire que ñun duñu même boo dul nappkat napp bi dafa la amal njëriñ tout Sénégalais donc ci cadre boobu daal laa ñëwee woon tey pour ñu waxtaan may nuyu tout le secteur de la pêche di nuyu suñu autorités yi aussi et commencé ko par le président de la République wàcc ba ci Ousmane Sonko bëggoon naa le président Ousmane Sonko premier ministre bëggoon naa taxaw tuuti foofu parce que Ousmane c'est le seul acteur politique que j'ai vu mu mus duggagul ci politique dem na day seeti nit ñi pour xam ba ëllëg lu muy wax mu mën a nekk lu tegu maanaam jugul ci dugg ci politique pour dem di inventer dafa ñëw toog seet si ñu en tant que secrétaire général maa ngi nuyuwaale le secrétaire général Lam moom moo ko fa andi woon ñu toog waxtaan mu ne ñu man dama bëgg a dugg ci politique mais bëgguma dugg ci politique di wax loo xamante ne ni maîtriser wu ma ko wala su ma waxee ñu ne ma loolu amul donc dafa dugg ci politique d'abord pour mu xam le secteur primaire maîtriser ko xam nga un acteur politique yow duggagoo ci politique ngay lancer pour dugg ci politique nga war a mën a dem ci nit ñi di sakku loo xam ne moom nga war a yor ëllëg ba boo ñëwee tegal leen ko muy nekk lu dëggu loolu dafa am njàngat yu bari yu ñu ci mën a def moo tax Sonko musuma gis acteur bi ma nekkee ci administration ba ni ma retraité musuma gis benn acteur politique bu jóg dem si nit ñi pour xam réellement li soxal askan wi problème yi pour mën ko porter wax ci ak nit ñi ci lu leer moo tax Sonko ñaare pour dindi ko ci lu mu wax dafay jafe parce que nit ku dëggu la bëgg dëgg moo tax mu taxawee foofu mënoon na ñëw def ni ñëpp di tëlli fii lu wax fële gars yi ñëw dolli la mais dafa ñëw poser le débat ne ñu su ngeen ma mënee jàppale ngeen ñëw ci loolu ngeen jàppale ma ci jamono yooyu la amoon problème siège am bi ñu commencé woon am siège après gars yi commencé leen andil problème. oui léegi depuis loolu on sait pas waxtaan bi témoignage bi am na solo voilà merci beaucoup. waaw pour wala nag nit ki balaa muy wax ci dara day dem gës ko ba xam ko avant muy dugg ci politique man li ngay wax nii am na benn syndicaliste boo xam ne ci wàllu banque lay liggéey mos na ma expliquer lu mel noonu wax ma lu yàgg. moom Sonko dafa mos a woo téléphone rek ñëw ba ci moom. di ko laaj affaire banque yi quoi lan moo xew wala li boo xoolee peut-être boo gisee mu am culture mën a wax ci lu bari. voilà mooy gëstu na lu bari balaa muy dugg ci politique te loolu suñu acteur politique yi war nañ jàng ci loolu. voilà très bien léegi ñu dugg ci waxtaan léegi Sonko comme ibil nga ñu bunt bi mooy premier ministre bu Sénégal demoon na Mauritanie. accord de pêche yi waxoon nañ fi mois de novembre jël nañ ci ay dogal. waaw tey jii xel dal na ci moom ci jéego yu nguur gi tegagum. am déet wala la ngeen doon joytu ay at. depuis 1992 ba léegi moom ngeen di wéy di joytu. parce que jën wu baax moom gëm naa ni sénégalais yi tumuranke nañ ko. mais nguur gi jéego yi mu defagum yéen lan ngeen ko gisee balaa ñuy dugg ci problème yi. très bien loolu di rafetlu mesure yenn yi nga xamante ne ni jël nañ ko ci wàllu napp bi surtout le ministre bi mu ñëwee
au moins première chose mooy génne na liste bi nga xamante ne ni mooy navires yi nga xamante ne ni ñoo amoon autorisation pour mën a napp ci réew mi mais loolu nag doyul dañu ne bu ko saytoo nañu def audit bi mais nañ ko publier buñ ko publier dinañ xam kan mooy kan bu ñu yem rek ci bind ko rek ne mu ngi nii mais nañu seet ndax ñooñu ay sénégalais lañu ñan ñoo ne làqu ci seen ginnaaw wala yu mel noonu parce que lépp dañ ko war a leeral tamit. accord de pêche kon da nga gis kon ay bateau étranger yoo xam ne ñu ngi suñu waax di napp. oui ñu naan leen ay bateau sénégalais ay sénégalais yor ko mais ñi nekk ci ginnaaw. duñ ay sénégal loolu da ci am. loolu li ko andi woon. mooy ñun dañ daan dem ci bateau yi di saytu seen nappin. muy bateau européens yi muy bateau sénégalais yi. en 91 dañu embarqué sur les bateaux sénégalais. bi ñu demee ci bateau sénégalais yi dañ doon gêner les armateurs dañ doon gêner les commandants de navire. dafa mel ne policier boo jël rek ñu collé la ko. mu lay gêner donc bi ñu demee effectivement ñu war a redresser waat napp gi. ñoom ñu toog gis ne loolu am na njëriñ. mais amalu leen njëriñ parce que ñoom li leen soxal mooy ñu rentabiliser. seen entreprise yi. mais ñun li ñu soxal mooy ñu téye jën bi. ba sénégalais yi mën ko jëriñ. waxuma sénégalais tey mais les générations futures. donc kon bokkuñu combat. ñoom ñu toog ñu demander administration demander à l'État à ce que ñu wàccee ñu ci seen gaal yi en 96. pour ñu xaar 2 ans après ñu dugalaat ñu ci gaal yi. booba la ñu gëj a embarquer sur les bateaux sénégalais. ba ci jamono yii ñu commencé di ci commencé wax. ba ñu ko defee ñoom ña ko defoon dañoo laqatu woon ci ay tubaab. ñii ay français ñii ay italien ñii ay espagnol ñii ku ci nekk fa nga féete. tey ñeneen dañoo ñëw dugg si ñu bugg leen woowee leneen. mooy les bateaux chinois. bateau chinois amul bu bateau chinois amee bateau français fi nekk anglais espagnol xawma français et italien. parce que koo ci dem ci moom ci ginnaaw ñooñu ñoo nekk ci wetam. donc loolu moo tax ñun ñu demandé woon l'audit pour ñu wax ñu bateau yooyu. ñan ñoo ko moom bu fekkee ay sénégalais ko moom ñu xam. bu fekkee ay sénégalais moomuñu ko ñu xam. bu boobaa dina leer. kon ministre da ngay sàkku mu dem plus loin quoi. mu dem plus loin. oui. on a besoin de ça parce que man li may wax nii waxuma ko pour suma bopp pour njëriñu réew mi la. pour génération future parce que ci la ñu mës a nekk. ci la ñu mës di liggéey mais jéego yu mu teg dal na xel. mesures yi mu teg ah oui parce que boo signé ay accord ba accord yi jeex. da nga war a toog nag nga def évaluation. fan la ñu jaar ak lan la ñu def est-ce que loolu amal na njëriñ est-ce que lan lañ ci war a rectifier. parce que accords yooyu nan la demee woon parce que oui dégg naa li Sénégal doon am lu néew la ci xaalis. waaw xam nga accords yi. dañoo dem ba dugal ci politique. li tax ma la bëgg leen andi foofu. en 1992. Sénégal dafa waroon organiser Coupe d'Afrique ñun ñëpp yaakaar naa ku ci ne yaa ngi koy fàttaliku. CAN 92 waaye. CAN 92. bi ñu ko waree def léegi dafa amoon dem si yàlla ndeysaan suri. El Hadj Malick Sy. voilà bëggoon football lool. taxawoon ci xar ci tànk tubéyam. waxtaan ci ak ndem si yàlla Daouda Faye ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla yërëm. biñ ci waxtaanee ñu wax ne léegi kon gis nañu opportunité woo bateau Russie pour ñu ñëw napp si benn campagne pour ñu mën a jox financer Sénégal loo xam ne dinañ mën a defar dañu mën a combler li nga xam ne moom la ñu waroon a financer ci CAN bi. waaye loolu ba mu amee ba ca at ma ca topp. dañ koo andiwaat ñu laaj leen lan moo tax ngeen andiwaat ko parce que 92 passé na ñu ngi ci 93. mais booba dafa am ñoo xam ne boobu laa lay wax ne politique lañ ci dugal. donc mu am une famille. présidentielle de à l'époque dugg ci mbir mi. téyeel ko boppam. ci lañ doon wax Tanor Dieng man mi woon nañ ma dikk. ci affaire ba ma demee voilà ba ma demee. 6 milliards très bien bateau russe yi xaalis yi ñu ko joxoon. bi ma demee wax naa leen lu leer. dikk dañ ma convoqué ma ne leen Tanor xamul dara ci accord yi. dañ ko jox xaalis rek pour mu gérer. loolu rek la ci Tanor am. mais affaire bi ñi ko doon xalaat sax amuñu ci dara parce que dañ ko xalaatoon Sénégal parce que ñooñu dañu bëgg football. muy Souris muy Daouda Faye ñoom ñoo ci jàppoon. ba loolu am. kon xaalis bi bu mu demee bay dugg nag Tanor dañ ko jox rek na ko gérer ma ne leen Tanor bu ngeen ko jàppee it amu leen dara lu ngeen di def ci moom parce que moom il n'est lié ni de près ou de loin. il n'a gardé que l'argent qu'on lui a donné man loolu laa ci xamoon. te exploité nañu suñu ay rapport ba gis ne liñ doon alerté yëpp mujjoon nañu ñëw ba gis ko. léegi fi ñu toll nii
lu tax nguuru Sénégal jël décision ne accords yi dañ koy gelé pour le moment waaw dañ ciy gisul suñu bopp wala mu déet voilà très bien moom laa lay wax xam nga depuis que ñu dugal ci politique mooy ñuy def ay accords di ci dugal leneen parce que depuis Sénégal 92 la commencé dañu jógee 92 rek gis gars yi gis opportunité ne fii xaalis a ngi fi de 93 ñu dàbbaliwaat mais loolu du woon état dafa am ñu nekkoon ci biir nangul leen ko voilà pour mën a am ci foofu dara donc loolu tey moo yàq accords yi ñuy signé ak tubaab yi ba tey jii mooy répercuté wu à chaque fois am na lu ñuy waxtaane si kaw wala lu ñuy waxtaane suuf mais ay accord de pêche boo demee bëgg koo signé Union européenne wax naa leen du benn dëkk ay dëkk yu bëri la te dëkk yooyu yëpp bu ci nekk économie rek mën na contenir suñu sous-région bi waaw ñooñu ñëpp nga bëgg leen bàyyi ñu ñëw waxtaan ak état bu ak benn nit maanaam benn état bu Sénégal bu paree dem waxtaani ak Mauritanie bu paree dem waxtaani ak Guinée Conakry bu demee waxtaani ak Sierra Leone pourquoi ñu nangu loolu bu ñu bëggee lu leer boo fekkee mbooloo mooy ñëw di négocier si ñun ñu ngi ci commission sous-régionale nañu fexe ba ñooñ pays yooyu yëpp ñëw booloo kenn ku ne bàyyi say intérêt ñu def suñu intérêt bopp ñu dajaloo bu ñuy signé ak Union européenne ñu teg ko sur la table bu boobaa dinañ am force te in petto boobu sax yu bari mën na ci xew corruption mais bien sûr yónni benn nit rek ne ko demal signé mu jàkkaarloo ay punkal yi yor ay mallette milliards loolu boo def nank day jaay réew mi de loolu dina ñëw sax ba ci benn point boo xam ne mën nañ ko évacuer très rapidement si biir waxtaan bi mooy la migration irrégulière parce que loolu yëpp mal gouvernance moo ko andi tey alal ji nekk ci Sénégal yëpp bu ñu ko dajale woon teg ko fii séddale ko sénégalais bu nekk dootoo am soxla di ko lijjanti ji. nappkat yi dee ci géej gi kay bu géej gi neexoon. mais vous voyez dee ci géej gi. ñëppay am parce que macha allah je touche du bois yàlla may nañu lu bëri mais dañ ko tegul ci yoon dafa am ñu ko pàccoo am ñoo xam ne yëguñu mais nañ ko jël teg ko ci table bi pour intérêt ñëpp. bu ñu ko diviser woon teg ko tey kenn du am soxla di dem ci kenn di mu la koy fajal yaa koy fajal sa bopp. parce que dem naa benn dëkk bu ñuy wax Gabon doo gis fii benn Gabonais muy nekk fi di wut liggéey mën na ñëw nag jàng si. def ci stage. waaye bu paree ñibbi na de. parce que dafa am lu fa ne loo xam ne pour ñoom la donc foog ñu dellu si waat suñu xel ci yu bëree bëri te nañu bàyyi xel ne jën suñ ko doon jéggaani. di ko uti bitim réew. Sénégalais yi dinañ sonn ndax man mënumaa jënd toujours yàpp mënuma am toujours ginaar jën bii laa doon dimbali ko. waaw bu fekkonte ne tey Europe laa koy jëlee ji wala États-Unis war koo jënd bu ma ko lekkee day mel ne tabaski. li nga wax ni kay balaa may jox saa dëgg la Mauritanie gi xam ne presque ñun ak ñoom benn réew la tey jii ci nappkat yi jugee Ndar di dem di nappi ji foofu coowal licence yi ñu am ba yenn saa yenn yi di ci xew premier ministre mi ngi fa. gis nga mooy wane ni rek. même problème mu repos biologique man j'ai dit ça ministre bi bii ñëw nii bees foofu tam ànduma ceeg moom. repos biologique mënoo ko def benn weer c'est pas possible. boo demee Mauritanie par 2 mois par noppal géej gi. waaw 2 mois par option de licence par pêcherie parce que licence dafa am ay façon mooy napp xóotaay bi ak ki nga xam ne buy napp ci kaw géej gi lay nappe bokkul. système yi pêche dafa am bari système. donc système bu ci nekk dafa am lu ko yoon may. ak lu ko yoon mayul. mais loolu nag kenn respecté wu ko actuellement. voilà macha allah. léegi li ma doon wax mooy. ginnaaw yéen ay observé di xool yëf yi Abdoulaye daf fi proposé woon ay mbir yoo xam ni man ba léegi dégguma yéen ngeen wax ci Abdoulaye super yi di gaare fii Abdoulaye waxoon na ni super yëpp dañ leen di jël sànni leen ci géej gi maanaam indi na ay tata. tout à fait mais continuer amut super yaa ngi nii di wëndeelu te waxtu wi ñoom ñëpp ci géej gi lañ waroon ne léegi problème bi fan la ne xanaa loolu après yéen suivre leen loolu nga xamante ni bii mooy logique bi mu nekkoon. jërëjëf laal nga question bu importante. parce que li tax mu am solo. foofu la géej di defaroo. waaw parce que ñun li ñu wax mooy. dañuy raxas d'abord. waaw fonds marins yi dañ ko raxas. parce que saleté bi bari na ci. waaw te it foog ñu nangu ne monofilament. bi nga xam ne mool yi dañ ko bëgg a jël. waaw gëm ne parce que su ma juumul en 2014 2013 2014 ba 2015 amoon na benn lobby bu nekkoon en Afrique di wër. waaw naan monofilament amul problème boo demee Indonésie dañ ko fay def seen géej gi amul problème ñu ngay am jën ñu ngay nangam
bu ñu dugg ci loolu. loolu lobby la. waaw parce que kan moo la wax ne du usine bay defar monofilament bi moo bëggul mu tëj. parce que da cee gis boppam. waaw mën na def exemple lobby mën na def lobby waaw. oui moo tax ma ne leen bu leen kenn gëmloo ne monofilament baaxul parce que bu daggee. wàcc ci géej gi. dafay courant bi da koy yóbbu. waaw comme ballon day dem rek. il faut mu am fu mu tag. waaw te fu mu tag fu ne jën dootu fa jaar. parce que monofilament tey boo ko tegoon fii boo fi jaaree ak say dàll mu jàpp la. boo ko tegee sa buntu kër du fa jaar mu téye ko. xam nga loolu baaxul. baaxul. ba pare lu mu rey loolu dee bu yàggee foofu jën yi dootuñu fa mën a dund. dëgg la. ba pare day riir dafay def bruit day dàq jën. moo tax ma yaakaar ne li yàq géej gi. pêche artisanale am na ci wàll waaye pêche industrielle am na ci wàll. texte yi itam ni ñu koy defaree war nañ koo xoolaat. te di ko appliquer à la lettre. parce que boo defaree ay texte aussi te appliqué woo ko ça n'a pas de sens. comme dafa xaw a technique. waaw. kii bi nu mu tudd pêche artisanale. voilà pêche artisanale bi pêche artisanale bi. super yi kañ. waaw foofu laa jëm si ci super yi parce que loolu yëpp moom laa lay wax ne mooy defar géej. waaw super yaa ngi di daw bu ñu raxasoon fond marin yi. moo tax ma dugg ci monofilament boobu nga xam ne dafa bokk ci saleté bi nekk ci biir géej. waaw buñ ko dindee ak plastique yeeg bouteille yeeg li nga xam ne dañ koy sànni ci plage yi ñuy dem nekk si biir géej gi yi bateau di sànni tout ça. ñu fexe ba fond yi nga xamante ne nii yi jën bi daf fay dund. ñu fexe ba nettoyer ko ba mu set. ok loolu nag dafay laaj ay kuréel yu dajaloo. ay fonds marin environnement ak ñeneen ministère bi donc jàpp si ñu raxas ko nettoyer ko ba mu set. léegi nag loolu ngay wax nag. ñu doog a ñëw nag en appoint. dolli ko ci. xam nga léegi géej gi set na. waaw léegi def nañ fa ay places yoo xam ne dëkkuwaayu jën la. waaw bu boobaa nag lii ñuy wax ci plateforme yi. bu ñu fexee ba nga xamante ne ni jën yi bari na ci suufu plateforme yi. parce que plateforme yi aussi day denc jën. jën bu demee ba sonn. dafay am fu muy laaxatu. bu ñu gisee plateforme yi noonu mu taxawee noonu. waaw dañuy nekk ci suuf. ok jën yooyu nekk ci suuf nag bu yàggee bu ñu baree dañuy génn. parce que dootuñu fa xaj. waaw donc bu ko defee récif artificiel yooyu ngay wax mën nañoo daw làqu ci. dundalaat pêche bi. day dundalaat pêche bi parce que jën bi day demaat duggaat foofu. bu duggee foofu dana fa jur. waaw dana fa bari donc mool bi. bu jógee am na place yoo xam ne bu fa demee. dana mën a am jën. waaye am na beneen napp bu nekk foofu. muy bi ñuy taal bomb. waaw boobu tamit am na waaw mais explosif baaxul poson. baaxul foo ko taal ndox moomu jagatul. jën du fa nekk. day daw donc ci ñoom li nga xamante ne nii ci yàq boobu la ñu nekk. waaw bokk na ci aussi jën yu sew yi ñuy jàpp muy yuus bi. foofu. waaw jën yu ndaw yi. yuus bi administration bi daf ci def ay erreur parce que yuus bi. waaw bu dee canneurs yi nga xamante ne nii ñoom fi nekkoon di napp muy français yi à l'époque. ñoom anchois lañ doon napp. xaw ma anchois nag naka lañ koy waxee ci olof. mais jën bu ndaw la du màgg nii lay toll. waaw nii rek lay toll. xam nga jën sénégalais yi lekkuñu jën. non non lekkuñu donc français yi moom lañ doon seppi. dem di ko def appât vivant. maanaam bu ñuy nappi thon biir géej. waaw ñu mën ko def ci once yi muy dund noonu thon bi di ko jàpp ñoom ñu ciy jàpp ay thon di ko embarqué. bokkul ak waas yi wala bokkul ak waas yi jën waas yi. waas yi non du waas. jën bu ndaw la comme jay lay mel mais bu ndaw lay doon quoi mais nii rek lay toll. du passé taille bi quoi. mooy anchois taille boobu rek lay yem. ñoom mepp lañ ko doon doyee quoi. mepp lañ koy doyee. ok jën boobu sax mepp la. mais bi ñu demee ba administration bi nga xamante canards yi ñëw nañu. canards yi ñoom ci seen bopp dañu war a mën a nappal seen bopp. loolu parce que bu doon français yi ñoom boobu rek lañ doon jël. buñ ko amul du ñu dem. mais bi nga xamante ne ñëpp dugg nañ ci. waaw français yi espagnol yi sénégalais yi tout le monde. ñu ne bon léegi ñoom au lieu ñu bàyyi leen ñu nappal seen bopp jën bi. dañu dem jox ko mool yi pour mool yi di leen nappal. te ñoom am nañu matériel. waaw am nañ dispositif yi nga xamante ne ni moo leen mën a permettre ñoom ñu ñëw napp appât yi ñu contrôler ko. parce que jën la buy jógee ci géej gi. ñu xam poids bi ñaata la. fu mu jógee ak yu mel noonu. mais tey gaal yooyu ñu ci dugal ñoo leen andil tey problème. ok mais man seetlu bi nga seetlu sànq mu nekk lu extraordinaire mais xanaa gars yi seetluñ ko parce que le fait que Union européenne. di noggatu par benn pays africain di wax ak ñoom. te ñun africains yi amuñu pour. ni union waxee kii union tamit taxaw défendre intérêts africains
te xam nga li ci. seetlu boobu nga def noonu xanaa loolu gars yi yëguñu ko xanaa yi waxu leen ko ba mu yegg. ci seeni nopp. doguma la sax yàlla bu la yàlla dog. par rapport ak li nga wax c'est tellement important. parce que gis nga tey. waaw damay joxe rek un exemple. Emmanuel Macron. ak tubaab bu mu mën a doon. waaw bu ñëwee Sénégal ñëwalu fi boppam. état ko yëkkati. la ko tax a jóg rek lay dox dem. xam nga fi may waxee. waaw léegi nag ñun. bu ñu demee fenn nañu xam ne intérêt réew mi moo ñu fi bàyyi. waroo dem di gis sa bopp. ci dara wala ngay xoolal sa bopp ci dara. waaw li ngay xool mooy intérêt réew. nga fa toogee. gis nga Macron bu ñëwee fii. intérêt Union européenne intérêt France la fiy taxawee. d'accord yow nag amal fulla ko moom. parce que dama lay jox benn exemple mus naa jàpp benn gaal parce que man damay def inspection. waaw dugg ci patrouille yi. di dem géej di jàpp. ba tey di yaa ngi koy def. léegi jël naa retraite pause naa. fan yii rek quoi. comprendre waaw mais macha allah. def naa ci ay résultats yu mucc ayib. macha allah. bi ñu demee ñu jàpp gaal bi. waa ji ne daf may jox xaalis. man du ma nëbbatu ah man je te dis la vérité parce que noonu laa mel. ma ne ko lu tax. mu ne ma dama lay jox xaalis nga bàyyi ma dem. ma ne ko yow sa kilifa. waaw daf la yabal. pour nga dem liggéeyal ko. yow li ngay ñaan yàlla mooy. delluwaat ci sa kilifa boobu la yabaloon. waaw nga won ko sa liggéey mu bëgg ci yow kontaan ci yow félicité la. du loolu nga yow. mu ne ma waaw ma ne ko man nag yabaluñ ma. waaw ki ma yabal soxlawul résultat ci man. mënuma la ko may. waaw mu jooy. ndeysaan jooy guddi lëmm jël mouchoir di fomp rek xam ne kii du ko ñuy caaxaane. wax na ko dëgg. ñu teg ko ci raay 130 millions la fay. bugguma feeñal yu bëri foofu. am na ñoo xam ne bu doon ñoom la dañ naan la ñëwal. bugguma feeñal yu bëri foofu. waaw moo tax xam nga patriotisme. waaw dafa am solo. dafa am solo bëgg sa réew. dafa am solo. parce que am tey. li ngay am te jaarul yoon. suba fu mu la jëm. amul njariñ. parce que li ñuy wax la fin justifie les moyens. lépp rek ca njaboxtal ba lañ koy xam. wallaay wallaay wallaay. maa ngi sant yàlla. un bien mal ah oui ne profite jamais. Macha Allah. mais xam na sànq juñu nga licence yi. macha allah. man damay gis ñun li ñu am ci géej am ko ci ndox am ko ci waax. démb amoon na ñoo xam ne tey ci dëkku tefes yi. faalewul woon sax dem bitim réew daan na nappi ba bitim réew. dellu si waat parce que liñ daan am ci alal. léegi ñu dem ba suñu doom yi di mbëkk gaal di dem te ñi ëpp ñi ciy dee. ñi dëkk ci dëkk tefes yi la. maanaam bari ñi ndar Tëngéej ak Soumbédioune effectivement. ak Caaroy ak yooyu. ñun lan la ñuy defaat def. waaw ba sunu géej. mën na jariñ ñun. waaw maanaam jariñ. ñun consommateur mais jariñ les pêcheurs. très bien loolu pour yow lan lañ war a def. voilà. ba ak régime bu bees bi. pour que géej gi mën a nekkaat suñu biir loxo parce que gëm naa ne secteur bu mel ne secteur napp comme ni nga koy wax sànq bi ngay dooree. pour man mooy secteur bi mën a gën a liggéeyloo ay nit. waxuma la kuy nappi waaye ki koy yenu. voilà ki koy waas. Ouais, ki koy géej ki très koy bien. yéet. effectivement ak yeneen ki koy transporter. effectivement. ak glace ki ku koy defar maanaam secteur la boo xam ne bu doxee. Ouais. gëm naa ne ñu bari dañuy liggéey. ñàkk doxam nag bari na tumuraank du mu jur ci réew mais nan lay def ba mu dox pour yow. waaw li ñuy def pour mu dox. d'abord pêche artisanale dañ ne dafa am doole. ci li muy wàcce maanaam gaalu napp gi nappu gaal yi. gaalu looco yi. Gaalu looco yi. li muy wàcce ci tefes gi dafa am solo. waaye napp googu. dañ ko war a organiser. napp googu niñ ko organiser baaxul. dañ ko war a tëggaat. fexe ba nga xam ne képp ku ciy dem. ñu mën la xàmmee mën la ràññee. gaal goo teg. ñu mën ko xam mën ko ràññee mën xam ñan ñoo ci nekk. ba pare ñoom. ñu mën déglu li nga xam ne moom la leen autorités yi di wax. muy ci seen kaaraange muy ci ni ñu war a def pour ñoŋal géej gi. mais mool ngeen baal ma sama mbokku mool yi ñu dëgër bopp dañ ci bëri. te yoon seen yoon newul ci loi. man mii di wax ak yow dem naa patrouille en Mauritanie. dem naa ba frontière Saint-Louis. may contrôler benn gaal bu nekkoon ci frontière bi pour mu jóge foofu. moom ci boppam moo ma ne am na ñu nekk ci biir. à 8 kilomètres. biir Mauritanie. ñu jël Zodiac dem fekki leen foofu. ma laaj leen ndax da ngeen a am ay këyit ñu ne déedéet. lu leen may ngeen napp fii dara. lan moo tax ngeen di napp fii yéen respecté wu leen seen loi respecté wu leen réewu jàmbur. yëkkati leen seen mbaal yeeg seen lépp ngeen jóg
ma jiital leen ba Saint-Louis ne leen moytu leen ñaari réew yi jàmm moo xaj suñu diggante buñ ñu boole nañu def très attention ak agissement mool yi ci suñu dëkk yi ñu wër nañu tegu ci yoon te respecter loi yi respecter d'abord seeni loi dëkk respecter loi dëkku jàmbur mais mënoo bafouer say loi dëkk dem ci dëkku jàmbur bafouer ko suñ la jàppee da ngay am problème donc loolu mooy la réalité donc pour ñu defaraat ko daal mooy nañu former waat pêcheurs yi formation dafa war ñu defal la tuuti formation nga xam sécurité parce que formation bi lan mooy tax hiérarchie mooy capitaine u gaal dafa am war nañu xam ne kii mooy capitaine bi def na formation ba xam ne lii mooy capitaine parce que responsabilité la da nga yor ay vie humaine yoo xam ne ñu ngi ci gaal gi te yaa yor seen sécurité ginnaaw yàlla nga yor ay matériel u jàmbur war yor liggéey loolu yëpp nga war ko contrôler dafa war a am niveau de responsabilité boo xam ne war nga ko bàyyi ci sa xel macha allah te nga ànd ak ñaar wala ñett ñoo xam ne ñoo lay taxawu foofu ba ñu ràññee ne ñii ñooy kilifa gaal gi bu ko defee ñëpp ñu nekk ci gaal gi mën nañ leen teg ci yoon bu autorité ñëwee ñëw war leen a contrôler laaj leen seen kayit dinañ xam naka lañ koy tontoo naka la ñuy taxawee naka la ñuy génnee seen i kayit def parce que liggéey bi noonu la dafa mel ne policier bi taxaw ci tali bi bu la arrêté nga wàcc salaamaaleykum ana sa permis ana sa carte grise ana sa assurance pare nga dem boo deful benn infraction mu bàyyi la nga dem loolu yomb na mais tant que régulariser wuñu loolu réglementé wuñu ko de ba pare nag di sanctionner parce que problème insécurité bii nekk ci plateforme de forage yi nga xam ne fa la pétrole bi di jóge nga xam ne dañ leen a wër nar koo yàq nar fa andi ay problème jéeya bu dul jeex kuñ ci jàpp nañ la sanctionner pétrole bi am na ay conséquences ci géej gi bu pétrole bi ñu naan baax na baax na non pétrole bi non pétrole moom ñëpp a ko soxla xam nga ñaari mbir la ñu yàlla may dañoo may jën may ñu pétrole waaye bu mën nañoo liggéey te kenn du yàqal kenn mool yi nañu xam ne fii plateforme yi nekk pétrole moo fa jógee nañu fexe ba ñu utal leen foo xam ne danañ fa mën a napp loolu mooy lii saa doon wax léegi bu ñu defee ay récif artificiel raxas géej gi ba mu set bu ñu toogee tuuti rek fexe nag di ko def à par parce que géej gi dafa yaatu da ngay am dugal foo def ay récif artificiel muy xëcc jën nga di ko xëcc ba ci côté tefes bi nga xamante ne ni mën nañ fa def jën mais dafa am problème sécurité aussi parce que gaal yi guddi ak cargo bu ñu amul yenn matuwaay yi bu fi gaalu pétrole yeeg gaz bi bare jéeya dana bari te autorités yi war nañu gaaw jël les devants avant que loolu di am parce que benn bakkan dafa am solo jërëjëf macha allah ñu bàyyi la nga tàggatoo voilà yow moom tey moom macha allah voilà donc di leen remercier parce que ñun ñoo lay remercier kay vraiment dama leen di yàgg di suivre du ma leen di rater quoi parce que yàgg na voilà su ma toogee ma ne bon xaaral ma dem seeti gars yi information yi ma soxla daal fii laa koy am en tout cas ñu leen di ñaanal yàlla solution ci kaw ci kanam vraiment taxawaay bi ngeen amoon man nag souvent bu ma gisee ça ngeen baal ma tuuti dafa am lu bëri lu may jàng lu may delloo si waat ci Sidi Lamine ndax Sidi Lamine am na lu bëri lu mu def ci yow am na nag yow loo àndaale mais Sidi aussi am na lu mu def ci yow te loolu wax naa ko sax oustaz nee naa ko PDG bi moom mooy doomam biologique mais bu dee vraiment doom ku ñu mën a gisee sa tey Sidi Lamine mais sa njóogu la quoi ñu ngi leen di remercier di leen ñaanal yàlla yàlla yokk seen liggéey en tout cas yàlla defar Sénégal pêche bi jëm kanam pour intérêt ñëpp liñ fi mën a wax yëpp xam nga bari na mais temps bi du ko maye donc en tout cas kontaan mais am na solo di nga ñëwaat bu soobee yàlla incha parce que yow allah moom merci beaucoup waaw voilà jërëjëf jërëjëf waay voilà yàlla na fi macha allah jërëjëf am na solo. El Hadji Habib Badiane di ko gërëm baax di ko sant moom nag jiite les observateurs de la pêche di seen secrétaire général waaw doon kilifa waxtaan bi neex na waaw di féliciter Assana xam-xam bi parce génn que semaine bi xam politique guñu boo xoolee di nga woon ci ndox mi te affaire ndox mi gars yi bàyyi na leen waa Flex ñun jàppoon bàyyi na leen tey te xam naa ne suñu waxtaan bi gis naa ko yeneen rajo yeeg yooyu di ci def ay débat di ci wax macha allah mooy wane ni daal semaine bii moom te réew mi nag dafa laaj ñu waxtaanee yii non il faut ñu waxtaanee réew mi waxtaanee réew mi dafa am solo parce que fi mu toll nii politique bi ci caaxaan rek lañ ne jërëjëf Mouhamed Gueye ci li nga xam ne rek moom nga nekkoon mu di lu ay di ñàmbat am na solo